bismillah dal leen ak jàmm ci xibaaru digg bëccëg gi nes ki ñu dikkal leen ci li gën a fës ci bopp xibaar yi. Université Sine Saloum El Hadji Ibrahima Niass promotion 2 bi nga xamante ni moom ñoo organisé li nga xamante ni moo di journée de graduation ñu gis ne bi mooy yoon bu njëkk ñu koy organisé fii ci université bu Sine Saloum bokk na ci ay marché bu Kaffrine ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay jaaykat nee nañ depuis élection yi passé ba léegi seen njaay mi doxatu li ci gën a fës ñu dikkal leen. ñëw ci faram fàcc gi université bu Sine Saloum El Hadji Ibrahima Niass promotion bi ñu tuddee promotion 2 ñoom seen journée de graduation bi tey jii la woon ñu amaloon ko foofa ca campus bu Kaffrine ñu bëri doon ko teewee ci cruche bi ak ñu bëri ay étudiants yi nga xamante ni jógee nañ fii ci campus bu Kaffrine ci kanam tuuti ñu dikkal leen ko ak suñu reportage Philippe Coutinho. gisee ñu organiser graduation bi mooy juste dañ fi jàng am luñ fi dund am luñ fi daj mu doon lu métti mais nag lépp loo xam ne métti na rek mbégte mi ngi ci ginnaaw loolu moo taxoon ba ñu demee ba jàng ba licence bi mot ñun tamit ñu jël suñu initiative collaboration ak étudiants yi fi nekk ñu ne dañuy organiser benn graduation pour fête sortie de promo loolu moo tax initiative bi ñu jël ko pour organiser ko pour ñëpp mun ci gis seen bopp képp étudiant bu nekk USAID mën a jël si lii roykaay pour promo yii di ñëwaat surtout promo 3 4 ak 5 bii ni xam ne soog a ñëw il faut ñëpp mën a bokk jikko bëgg mën a wàccee seen bopp pour ñu mën a dund ci condition yu baax moo di ci wàllub mbéy naka lañ war a mën a daal def ba jàppale ñi nga xamante ne yëngatu ci wàllub mbéy ak ñu nekkee ci dëkku kaw yi loolu nag waxtaane nañ ko fii gis nañu pénaliste bi taxaw na ci gis nañu tamit docteur Sadio taxaw na ci bu baax a baax mu di loo xamante ne lu am solo la mu di nag gannaaw bi ñu waxee ne université bi à vocation agricole la gis nañu taxawaay bi nga xamante ne moom la ñu daal di wane tey ñi nga xamante ne génn nañ fii nii mu di les conseils agro-sylvo-pastoral am nañu njëriñ ci wàllu mbay mi nga xamante ne naam tey ñoo ngi wax ne réewum Sénégal kilifa yu yees yi ñoo ngi wax ne seen politique ñoo ngi koy accès si lu jëm bay dundee wala ci lu jëm ci li nga xamante ne moo di souveraineté alimentaire kon donc université bi njëriñam moo ngi feeñ ndànk waaye nag mënut a feeñ te ñi nga xamante ne ñoo di xale yi nii ñoo génn fii ni tey gunge wuñ leen si li nga xamante ne moo di gannaaw bañ jotee seen liggéey. li ñu fi jot a dund yëpp li ñu socialiser et tout voilà ñu ne tey jii nañ def une dernière rencontre célébrer suñu réussite et macha allah au début voilà les préparations et tout c'était un peu difficile mais alhamdoulilah on a géré. def nañ ko et je pense que ça a réussi central bu Kaffrine ñu gis ne kat ñi nga xamante ni ñooy jaaykatu yëre yi ñenn ci ñoom di fësal seenu mer ndax kat depuis élection yi jàll ba léegi mënu ñoo am daanaka seen njaay mi doxut ñu bëggoon kat nguur gi jàpp ci liggéey bi nga xamante ni danañ ci mën a gis seen bopp bu baax a baax ñu ànd si ak suñu reportage Mamadou Ndiaye. parce que depuis élection yi ba léegi njarte amagut loolu nag cause bi xamaguñ lan la mais dañuy def le maximum pour indi bagage yi teg rek jàpp si yàlla pour le moment nii. ñu woon a xam aussi tamit comme wàllu yëre yi. ndax ci wàllu seeraay bi loolu moo tax tamit client yi ñëwaguñ ba léegi wala qualité yi moo gisee. bon du affaire u seeraay affaire bi moom xaw na yomb na yombul. mais loo munti def tamit tabaski moo demee noonu mun na nekk dernière journée yëpp ñëwandoo mun na tamit ñàkk a dox comme korité bi nu mu meloon dañaa yaakaaroon ne dina dox mais doxatoon noonu nu mu war a doxee mais dañuy ñaan yàlla